kay déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pula kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax te di leen sant te di leen nuyu ci turu aji sax ji borom yërmande di sant yàlla bu baax ndaxte dafay kuy sàmm kóllëre moom mi ñu woo waaye moom mi ñu mën a may doole yàlla ko ci kàttanu xelam mu sell mi ngir ñu mën a dund chrétien mbokk yi te di leen bége bu baax fu waay mën a nekk ñu ngi lay delloo njukkal bu baax te di sant yàlla te di ko gërëm bu baax ci doole ak kattan ju ñu may ngir ñu mën a jàng li nga xam te moom mooy kàddu mbokk yi tey dañuy wax ci ponk bu am solo waaw maanaam ban melokaan la taalibe Yeesu bi war a am jëmale ko ci xaalis wala ci li nga xamante ni moom mooy am amam fii ci kaw suuf ban taxawaay ak ban melokaan lañ ci war a am ngir bañ mbir yi jiital ñu ci xaalis wala ak ci am amu àdduna wala ci ay mbir yi nga xamante ni maanaam mën nañ koo am yenn saa yi da ngay gis nit di ngar di rey boppam bay bëgg a dee ci xaalis xolam xaalis su fees dell moom la jiital moom lay noyyee nekkuñ di wax fii ne xaalis baaxul déedéet waaye li ñu bëgg a wax fii mooy li war a njëkk a nekk di gën a am solo mooy nguuru yàlla d'abord ci lu njëkk waaye tamit xaalis waruñu jiital lu ci nekk ak waxtoom ak naka lañ koy doxalee waaye xaalis warut tax ba duñu am suñu diggante ak yàlla jot sax wala jiital bëggee ba mu ëpp ndaxte saa suñu jiitalee bëgg rek mooy soxla yi day gën a bëri te soxla yi suy gën a bëri mooy def ñuy gën a sóob ci coono ak di ngër-ngëri di rey suñu bopp dootuñu doylatu mbokk yi kon ki nga xamante moom mooy taalibe Yeesu war naa maanaam saytu wala moom ci boppam war naa bàyyi xelam ngir bañ a daanu ci yoon bu bon maanaam jaarale ko ci mbëggeelu xaalis ak li nga xamante ni moom mooy am ci li nga xamante ni moom mooy ay yëf yu ñu mën a am fii ci àdduna kon nañu jàng bu baax Luk saar 12 aaya 15 déglu borom Yeesu Christ li mu ci wax mu ne noonu mu ne leen ñoom ñëpp moytu leen bëggee ndax bakkanu nit aajuwul ci alalam ak lu mu bari maanaam muccug nit aajuwul ci alalam ak lu alal ji bari kon Yeesu mi ngi artu fii mbooloo mi ko doon déglu te it mu amoon lépp nga xamante ni waxoon na ko mbooloo mi mu ne leen ñoom ñëpp moytu leen bëggee ndaxte ci ñi ko doon déglu ci mbooloo mi ñi ko doon wër ñu ci bëri ci pharisiens yi dañoo nekkoon nit ñoo xamante ni xaalis la ñu jiite woon wala ñi nga xamante ni man dañoo nekkoon nit ñu bëggee nit ñi nga xamante ni doylu wuñu woon mbokk yi waxuñ ne xaalis baaxul waaye nit ki war na am doylu ak yemale gu ma sëkk ci ni muy nattee doxalim diggante bi ak yàlla ak ni muy saytoo am amam ak ban jot la ko war a am waaye bañ rek maanaam xaalis jiital ñu ñuy daw ci ginnaawam maanaam du ñu doylu ba daf ñu yóbbu sax yenn saa ci jël li nga xamante ni moomu ñu ko mbokk yi loolu du lu yàlla di sant waaye war nañoo ànd ak doylu gu ma sëkk kon loolu la Yeesu Kirist wax mun a moytu leen bëggee ndax bëggee moom mooy bëmax nit ki ci bëgg a am loo xamante ni moomu ko wala yóotu li nga xamante ni maanaam kàttanam àggu fa wala man-manam àggu fa waaye bëgg naa yóotu li nga xamante ni lu gën a kawe li mu am wala di seet lu ëpp li nga xamante moom la gën a am ba saa su nekk daf koy bëmax ci ay bëgg-bëgg muy gën a am bëgg-bëgg muy gën a xër ci saa su nekk ba ci finalement li mu mujj mooy def li nga xamante waru koon a def ndax xaalis rek ndax bakkanu nit aajuwut ci alalam ak lu mu bari bakkanu nit ak am-amam ak alalam wuute nañ lool kon dund nit aajuwut ci alal déedéet nit ki mën naa doy lu am lu yem am dund gu neex foofu nit mën naa am alal ju bëree te amul dund gu dal amul jàmm amul mbégte kon yenn saa yi nga gis nit am alal ju bëri lool ju ne gàññ waaye yow sax moo lay ëpp maanaam ay yitte dafay dang suba ak ngoon xaalisam lu mu bëri lépp taxul mu doylu waaye saa su nekk mi ngi ŋar-ŋar yenn saa yi nga koy dégg ci ay jafe-jafe ñu koy tudd ci ay mbirum moo xam dañ ko luubal wala mbir boo xamante ni ger la yow mi nga xam te yaa ngi yor lu tuut yaa ngi ci sant yàlla yaa ngi ci suturlu yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci mbégte waaye moom mi ngi ŋar-ŋari guddi ak bëccëg amul jàmm mbokk yi
kon nañu doylu kàddu gu la wax indaaluñ fi dara te duñu yóbbaale dara kon nañu doylu suñu yàlla mayee tey jii ñu am nañu sutura nañ ko doyloo bu baax ndaxte am jàmm ci lu tuuti moo ëpp foofu am lu ne gàññi te amoo jàmm boo tëddee doo nelaw mbokk yi kon nañu doylu suñu bakkan suñu dund aajuwul ci suñu am déedéet aajuwul ci alal ju bari mooy war a tax ñu am dund gu dal déedéet xaalis ci la bokk ci àdduna si waaye war nañoo liggéey war nañoo loolu la ñu kàddu gi di sant waaye ñu bañ cee def ak ëppal ak maanaam ŋar-ŋar yi di ci rey suñu bopp saa su nekk mbokk yi na la yàlla barkeel bu baax nga xam naka ngay yemale sa dund maanaam ak li nga xamante ni moom mooy am ngir bëggee ban laa jiital mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon